mbokk yi man la Cheikh Mouhamadou Bamba Gueye nekk journaliste ci RTS tey nag maa ngi am mbégte di suivre vraiment ñoo xam ne dama leen di suivre tout le temps mu di Guédiawaye TV 72 nekk nag chaîne boo xam ne maa ngi leen di digal ngeen koy seetaan guddeeg bëccëg ndaxte xibaar yu wér te wóor ñoom ñoo koy joxe fii la ci Guédiawaye TV 72. asalaamaaleykum mbokk yi safoo seetaan Guédiawaye TV dal leen ak jàmm foofu ci département Guédiawaye ginnaaw biñ génnee ci mois de mars tàng-tàng ak yëngu yi amoon ci biir Sénégal wane defub jàngat ci loolee ne buñ ci jógul fii ak élection yi ñu dëgmal muy élection février 2024 dana tàngaat jëpp wala mu raw ko ba waral mu defub tournée ci Sénégal bii di yoon Guédiawaye aye monsieur le maire honorable député Ahmed Aïdara dalal leen foofu ci département Guédiawaye du fas yéene defub dialogue boo xam ne danañ dajale différents de partis politiques ya fa am ca département wu Guédiawaye dajale tamit société civile bi ak imam yi ak jàngu bi ñu fas yéene waxtaane lii di violence bi lan moo ko war a indi loolee nag duñ def lu dul teewlu kàddu yu fa jot ruusee ci micro Baba Fall. Merci beaucoup. Monsieur le coordonnateur du West Africa Network for Peace Building, Madame la représentante du PNUD, chers collègues honorables députés, chers collègues maires et élus, chers délégués et imams, monsieur le représentant du clergé, madame la représentante des Badianou Gokh, chers représentants des partis politiques, chers collègues de la presse, mesdames et messieurs les participants, chers collaborateurs, je suis heureux de présider en tant qu'acteur cette rencontre sur la création d'un environnement favorable au dialogue entre les acteurs politiques. Le Sénégal, connu comme une vitrine de la démocratie en Afrique, n'est en effet pas parfait. Ces constants efforts pour émerger au niveau des standards internationaux en matière de démocratie et de paix semble être du moins minimisé de la part d'une classe politique et de citoyens toujours plus exigeants. En effet, comme vous l'indiquez, cette période préélectorale est marquée par des tensions politiques qui peuvent émerger, mettant ainsi en péril la sécurité des citoyens, la paix et la cohésion sociale. Cependant, en tant que leader politique, nous souhaitons que ces activités se multiplient davantage dans ce contexte actuel, afin que les acteurs politiques manifestent leur engagement en faveur de la démocratie et du respect des principes des droits humains. Et en tant que journaliste également, nous constatons que l'implication des médias est importante, conscients du rôle qu'ils jouent dans l'édification de la démocratie dans un processus électoral. Nous demandons à l'État central d'organiser des élections libres, transparentes, démocratiques et inclusives. C'est en ces termes que je déclare la séance ouverte. Merci de votre aimable attention. maa ngi nuyu coordonnateur West Africa Network for Peace Building di nuyu tamit soxna si nga xam ne moom moo fi toogal PNUD di nuyu tamit honorable député madame Khady Dieye di nuyu tamit collègue maire yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk yépp ak élu di nuyu tamit membre société civile yi nga xam ne ñoom ñoo fi toog di nuyu tamit ñi nga xam ni ñoom moom moo fi représenté bàjjanu gox yi di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo fi représenté tey parti politique yépp ak suñu naataango yi nga xam ne ñoo nekk ci taskatu xabaar yi di nuyu tamit participants yépp ak collaborateurs yi mbégte nag la ñu am gannaaw ba ñu bokkee ci lii maanaam nekk acteur ci lu jëm nag ci taxawal loo xam ni jàmm lay suuxat waxtaanee ko suñu biir ba jàmm ji mën a tasaaroo ci ëttu politique Sénégal nag dañ koo xamoon ci royukaay ci lu jëm ci wàllum démocratie fii ci biir Afrique même bu dee léeg-léeg tamit ñu jànkoonteeg ay jafe-jafe seetlu gi nga xam ne seetlu nañ ko nag mooy li àdduna bi yëpp bokk
ci lu jëm ci wàllu jàmm Sénégal kenn mësu ko cee raw waaye seetlu nañ ne am na ñenn ñoo xam ne ñi ngi nekk ci biir ëtt bi léeg-léeg ñu xaw koo xajamal loolu nag sabab tey seen ndaje mi mu nekk loo xam ne lu am solo la comme ni ngeen ko bindee ci seen téere bi ne dañoo bëgg a waxtaanee mbir moo xam ne nag day gàttandu ay élection présidentielle te seetlu bi nga xam ne seetlu nañ ko nag mooy am coow loo xam ne léeg-léeg mu juddu te bu tasaaroo ci réew mi mën naa indi ñàkkub kaaraange ci biir nit ñi ñàkkub jàmm waaye booloo nekk benn di cohésion sociale bi mën na kaa tamit gàllu góoseel ba loolu tax na ñun en tant que ñoo xam ne dañu yëngu ci wàllum politique ñi ngi ñaan nag activité yu mel ni lee bari ci biir réew mi tasaaroo ngeen bañ koo yemale fii ci biir Géejawaay rek tasaare ko ci biir réew mi yëpp te loolu it la koy sabab nag bokk na ca suuxat wàllum démocratie waaye àq ak yelleefug doomu aadama ñu ba ko ak ñoom di ay principe pour droits humains en tant que nag taskatu xabaar may yëngu ci wàllum presse seetlu gi nga xam ne seetlu nañ ko nag mooy média yi ci boppam war nañu am taxawaay woo xam ne war nañ koo taxaw nag ci mbir mii ngir jàmm tasaaroo ci réew mi ndax seen kàddu fa mu yegg kàddu ñeneen ñi mën nañ faa bañ a yegg lu jëm nag ci wàllum processus électoral boobu ak wàllum démocratie taxawaayu taskatu xabaar yi benn la ca ñi nga xam ne nag ñoom ñooy organiser des états central ñi ngi sàkku ci ñoom ñu organiser ay élections présidentielles yoo xam ni yu libre lay nekk yu leer yu ànd ak démocratie waaye mu bañ a am nag kumba am ndey ak kumba amul ndey maanaam diw day bokk te diw du bokk di inclusive ñëpp daal di cay bokk ci kàddu yooyu nag la ñuy xamalee ñëpp axlan wa saxlan ubbi nañu kon jeetaay wi dal leen ak jàmm fii ci Géejawaay di leen sant di leen gërëm. Il faut que ñu commencer les présentations chacun va se présenter wax turam ak santam ak li muy liggéey et aussi wax ñu pour moom lan mooy démocratie. tudd Abdourahmane Kane doon nag à la fois acteur politique mais aussi acteur de développement ndax damay liggéey ci benn ONG buy liggéey ci wàllu àq ak yelleefu xale à savoir la protection de l'enfant. démocratie nag pour man dama naan mooy le pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple. c'est un pouvoir bi nga xamante ne askan wi lañ koy defal waaye askan wi aussi ay acteurs lañ ciy doon donc ci tënk daal noonu laa ko waroon mën a misaale di leen santaat di leen gërëm rafetluwaat vraiment ci bokkaat ci waxtaan bi ndax biñ koy sos ci laa bokkoon donc jërë ngeen jëf. maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di nuyu monsieur le maire di nuyu madame l'honorable députée man maa ngi tudd Antoine Mendy man directeur diplômé d'État des collectivités éducatives. Je suis aussi formateur au niveau de l'espace jeune de Guédiawaye. Tout ce qui concerne la logistique informatique, maa ko fa yor. Je suis ambassadeur de paix. Je suis le président du conseil sectoriel de la paroisse Saint-Abraham de Guédiawaye. Et je suis aussi le secrétaire général du conseil pastoral paroissial de cette même paroisse. Je suis là pour représenter le curé, le père Alex Marcellus Junior, qui est absent ces temps-ci du territoire. Bon, pour moi, la démocratie, d'abord, c'est l'acceptation. C'est le respect de toutes les valeurs, les convictions des uns et des autres, dans une ambiance citoyenne. Je vous remercie. Merci. Salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ku ci nekk turam ak santam di nuyu bu baax monsieur le maire man maa ngi tudd Babou Ndaw maa ngi liggéey ci benn kuréel bu ñuy wax ONG AJD Pastef nekk responsable suivi évaluation bokk aussi ci benn kuréel bi nga xam ni moom mooy observer maanaam xool élection yi fii Sénégal mu tudd COSC. COSC mooy la coalition des organisations de la société civile pour les élections man maa nekk seen observateur fii ci Guédiawaye voilà donc mun naa yamale présentation bi foofu maintenant par rapport ak démocratie li ma ci xam mooy système politique la boo xam ni bu ñu mun nañ ne man-man bi maanaam li ñuy wax pouvoir ak décision bi dogal bi peuple bi moo ko moom merci beaucoup. tàmbale ci monsieur le maire Aïdara di la ziar bu baax di nuyu acteurs yi fi nekk kilifa yi fi nekk
di nuyu sama kilifa maire Khady honorable député di nuyu ñëpp man maa ngi tudd Serigne Bassirou Mbacké Diatta di agent municipal ci mairie Golf Sud chef de division des états civils. Par ailleurs je représente le PDS, je suis le secrétaire général du département PDS de Guédiawaye, par ailleurs mandataire départemental pour les élections de la coalition Karim 2024. waaw loolu mooy sama présentation. Pardon? Nationalité. xam nga li ay tooñ la. Merci. D'accord. Merci beaucoup. démocratie gis li ma jàppee démocratie mooy lii mu jotee wax nii da ngay wax joxalante man ma wax jox la soo juumee sama ndangul la tout en sachant que man ci la ma nekk mooy dëgg ndax man je suis sénégalais Farawaad Ndiak Daarawaad Ndiak. di tudd Abdou Fodé Sow nekk fii ci Maison Rose mu bokk ci kuréel bu ñu ooyee Universel Sénégal man nag ci li ma ci gis ci démocratie dafa nekk ne li nga xam ne mooy moomeeli askan wi ñu jox matuwaay yu ko mot sëkk ñi nga xam ne ñoom ñoo ko pour ñu tànn ka leen neex ka ñu yaakaar pour mu li nga xam ne mooy seen mbébét seen gént ak seen yéene ñu ko sa am ya nga xam ne méngoo ak àq ak yelleef yi képp ku fa nekk ci biir dëkk boobu jërëjëf. man maa ngi tudd Pape Cheikh Sène doon délégué de quartier fii ci Médina Gounass nekk seen secrétaire général bu cellule communale bi waaye tey ma représenté fii le président Hamidou Diallo bi nga xam ne moom mooy président collectif départemental des délégués de quartier de Guédiawaye dafa empêché wu waaye bëggoon na itam teew partagé yéen aussi journée bii waaye mu ngi tey ci tournéem yi ba côté Matam may nuyu kilifa yi ma fekk ñëpp di sant di gërëm di rafet itam jeetaay bi ndax tey bu ñu naan démocratie man damay jàpp nag ne àq ak yelleefu ku ne sañ na ko wane ci biir réew mi nga xam ne fa la yëngatoo loolu itam day maye nag ne itam teewul ku ne sa liberté ba nga am pour manifester sa àq sa yelleef na nga fexe itam sa moroom nga yow itam nga sàmm àqam ak yelleefam également loolu lañ doon sànni agum. maa ngi leen nuyu ñëpp di leen ziar di jël nuyoo bi di ko jox monsieur le maire man la Adjaratou Fat Fall nekk conseil ville ci ville de Guédiawaye nekkaat responsable femme ci département Guédiawaye waaye commune Sam Notaire ma jiite jigéen ñi xam ne ñoo nekk ci APR nekk coordonnatrice su APR fii ci Sam Notaire di nuyu nag honorable député Adja Khady sama yaayu bopp maa ngi lay nuyu bu baax a baax di jël ñu jigéen ñëpp jox la ko conseiller conseillères yi di nuyu kilifa yëpp di wax ndax dialogue la ñu xam foo ak ree la ñu xam te ñi ngi jëm foo xam ne tey jii comme ni ko ñëpp waxee rek kenn ku ne war nga sa àq ak sa yelleef nga sàmm ko sa digganteeg sa moroom te lii ngeen def ni tey dina tax ñu gën a góorgóorlu ñun ñi xam ne ñoo nekk ci langue politique bi ñi xam ne ñoom ñoo nekk ci tamit population bi ñu mën a sàmm seen àq ak seen yelleef di kontaan bu baax a baax a baax a baax di gërëm ñëpp di sant ñëpp. Seydil Hadji Malick Sy Maodo ma teewal fi tey jii mouvement nawetaan représenté fi ODCAV jàpp naa ne daal démocratie mooy askan wi moom askan wi mooy tànn ko ko neex askan wi mooy décidé. maa ngi tudd Alexandre Sow nekk coordonnateur national du réseau des anciens enfants parrainés de plan international Sénégal ma teew fi sur invitation de Madia bon pour wax ci démocratie rek comme ni nga ko waxee démocratie moom peuple mooy lépp ci peuple bi lay jugee mais aussi lépp ci peuple bi lay dellu si je pense que loolu noonu lu am solo la beneen bi aussi mooy ku ci nekk am droit wax li nga xalaat ci anam yu rafet yoo xamante ni yu neex a dégg la mais aussi ku ci nekk mën a représenter légalement fi nga bokk et je pense que loolu noonu moom laa jàpp ci mooy démocratie. Merci monsieur Raymond Abdoul Aziz Curtis Bass. Je suis président du mouvement Jeunesse Action pour le développement à Guédiawaye, acteur de développement, directeur de société. Alors, donc là nous remercions vivement les organisateurs donc pour cette initiative qui permet donc un peu quand même de
de permettre aux gens donc de revenir sur l'essentiel qui est la paix, hein. Donc le savoir que donc effectivement que le Sénégal est un seul et indivisible. Donc là pour l'instant aussi nous pouvons dire que la démocratie, on ne peut pas effectivement le définir en un seul mot, mais en tout cas ça appartient au peuple et pour le peuple. Et là c'est pas seulement sur le plan aussi politique, parce que la démocratie aussi est aussi sur le plan social, sur le plan économique, et là sur tous les secteurs, donc il doit y avoir une démocratie. Moi je pense que ça, donc en attendant, merci beaucoup, et aussi merci beaucoup monsieur le maire, mon frère Ahmed Aïdara, monsieur Kane aussi, il va me reconnaître, et à tout le monde aussi, merci beaucoup. Acteurs yi fi teew yëpp man maa ngi tudd Makhtar Gassama nekk acteur politique bokk ci parti bi ñuy wax ex-Pastef, nekk aussi coordinateur ex-Pastef au niveau de Médina Gounass, bokk secrétariat national chargé des opérations électorales de ex-Pastef. Di kontaan lool di teew fii pour échanger ak suñu ay naataangoo. Ñun nag li ñu xalaat ci démocratie dama jàpp ni depuis 1960 le Sénégal a opté pour une démocratie participative. Mooy lan avant loolu ku mën sa morom duma moo fi amoon, ay royaume moo fi newoon. Ñu ñëw en 1960 le Sénégal a opté pour une démocratie participative. Muy lan muy képp ku ñuy fal askan wi mooy jël baatam fal la ne la doxalal, ne la nag na nga garantir la liberté d'expression dans le respect mutuel, ne la na nga garantir la liberté de réunion, nit ñi mën a toog di waxtaan di nasaka nocci, wax la aussi na nga garantir la liberté d'aller et venir des gens. Donc dañu jàpp ni démocratie boobu ñu opté woon tey mën nañ ci waxtaan xool lu ci sooxe ak lu ñu ci xalaat ba nga xam ne dina mën a gën a jëm kanam. Donc ñu leen di gërëm di leen sant di wàcce foofu kàddu yi. man maa ngi tudd Baba Siré Ndiaye, man maay secrétaire général fédération des acteurs communautaires du Sénégal. En même temps aussi maay gérer le pôle de formation et de planification. Donc en même temps aussi conseiller municipal là au niveau de la commune de Médina Gounass. Su loolu weesoo lu jëm ci mbirum démocratie mën naa ne baat bu yaatu la, mais quand même naa tënku ci ay principe bi mooy l'acceptation de tous, parce que ñu waxee démocratie mooy askan wi mooy féete ci kaw, ndogalu askan wi mooy jàll. Beneen bi aussi mooy pour le peuple, démocratie bi aussi peuple bi il faut mu gis ci boppam. Peuple mooy tànn, du tànnee yu muy tànn ñooy taxawaay boo xam ne bi peuple bi ëllëg dana ci mën a gis boppam. Donc ci gàttal mun naa ci principe yooyu mun naa ci tënk pour ne loolu bokk na ci li nga xam ne mun nañ ko ràññeep ci démocratie. Jërëjëf. maa ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di balu xaq ñëpp di baal xaq ñëpp di ñaan yàlla daje bii nga xam ne moom lañ fi daje yàlla na jur jàmm waaye yàlla na jur njëriñ. biñ fi jógee liñ ci bëgg yàlla nañu ko yàlla defal te mooy jàmm ak salaam ak élection yu apaisé. Man maa ngi tudd Mamadou Bassirou Gueye di imam fii ci Gueule Tapée ci jàkke ji, waaye di imam tamit ci grande mosquée bi bu Guédiawaye. bu ñu ma laajee luy sama xalaat ci démocratie damay tënkuwaat rek ci alquran. Secrétaire général des imams bu commune Sam Notaire. bu ñu may laaj démocratie damay tënkuwaat rek ci alquran ci benn sar bu gàtt wal asri. Démocratie mooy dénkante dëgg, tegu ci dëgg, def dëgg te muñalante. waaye waxit bu jibee na am njëriñ, wax fi muy jógee na nga ko bëgg doog ko jox fa mu jëm. askan bi nag ku ñu fi teg askan bee la fi teg, waaye askan wi ngay liggéeyal. Président commune la rek, maire commune la rek, ku ñu mën a fal rek le peuple est souverain. kon lépp dafay delluwaat ci peuple bi, loolu mooy démocratie. yàlla nañu ko xam te nangu ko incha allah ci kàttanu yàlla. jërëjëf. di ci jiital monsieur le maire mi ñu dalal
ak kilifa yi fi toog yëpp ku ci nekk ci turam ak santam maa ngi tudd Mouhamadou Sy nekk président des imams de la commune de Sam Notaire nekk itam imam ratib fii ci jumaa ju mag ji nekk itam membre du bureau départemental nekk adjoint au secrétaire général ñu nag teewal fi association départementale bi ci turu président imam Ismaïla Dem donc ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di rafetlu jataay bi suñu doon laaj nag lan la ñu xam ci démocratie def naa ñi di ci ëppoon solo wax nañ ko mooy ku ci nekk nga am sa xalaat bu rafet génnee ko li ñu dëppoo ñu bokk ko jëf li ñu wuute ñu muñalante ci waaye ci dëgg ak ci teg lépp ci dëgg lépp daal di leer donc daal su ma doon jàpp démocratie loolu la te ñu xam ne nag lépp nag population bi ñoom ñoo ko moom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah man maa ngi tudd Ahmed Aïdara taskatu xabaar la journaliste waaye damaa jiite benn mouvement politique bu tudd Géejawaay laa bokk nekk tamit maire Géejawaay nekk tam député nekk tam président conseil d'administration bu hôpital Roi Baudouin waaye nekk tamit directeur de campagne bu président El Hadji Malick Gakou coalition Gakou 2024 su ma waajee nag dama ne ko man moom comme que acteur laa damay toog dañoo war a dem sax ci travaux yi fële na le tali centre de sauvegarde ba waaye lii moom dañ cee bokk dañ toog waxtaanee jàmm 30 wala 1 heure de temps après ñu doog a dem démocratie nag monsieur le coordonnateur yaakaar naa ni ñëpp joxe nañ fii nii la muy tekki bokk na ca wax sa xalaat waaye bokk na ca tamit ñëpp di départandoo olof nag laa làkk ñëpp di départandoo ñëpp ñu leen di tànnandoo peuple bi nag moom mooy tànn te moom mooy fale mais ñëpp di départandoo ñu leen di tànnandoo loolu nag xëy na après nañ ko développé. man Ibrahima Ndiaye laa tudd acteur politique là membre du secrétariat politique de l'Alliance des forces de progrès par conséquent membre du Benno Bokk Yaakaar nekk conseiller fii ci ville bi nekk ko également Njaareem Limamoulaye. Par ailleurs, je suis un ancien maire, hein? Je suis l'ancien maire de Ndiarème Limamoulaye. Wàllu démocratie ki tënk ko rek ni ko baat bi indee mooy askan wi maanaam mbooloo mi moom cër yi di tànn ku mu koy jox nga koy doxalal ci lu gën a gàtt te gën a simple. Maintenant loolu nag dafa boot lu baree bare la nga xamante ne bu ñu duggee ci waxtaan wi lenn lu ci nekk dinañ ci ñëwaat wasalaamualeykum. salaamaaleykum maa ngi tudd Pascal Boucar Ndione di représentant église Saint-Jean-Paul II bi nekk fii à Fass. Alors je suis le secrétaire des affaires économiques de la paroisse. Ensuite je suis le président du comité de gestion des cimetières chrétiens bi ëmb biir Dakar yëpp. ngi ñaan d'abord c'est normal que réunion bi ñuy def yàlla barkeel ko te képp koo xam ne kii dégg na meññeef yi lépp lu mu jàppoon mu mën ko bàyyi yàlla barkeel suñu wax te indi jàmm ci réew mi Sénégal profité ci Guédiawaye profité ci su loolu weesoo sama xalaat ci démocratie dama ne démocratie pour man c'est d'abord la participation à la chose publique participation dafa am ci xalaat ci wax ak ci jëf lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci xalaat ci wax ak ci jëf nga respecter sa mbokk sa compagnon sa voisin
sa vis-à-vis loolu su amee ni nga respecté sa bopp nga respecté ko nit ki doo def dara lu bon jërëjëf merci beaucoup. maaleykum nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp participants yi di nuyu société civile bi di nuyu monsieur le maire et les maires yi fi nekk di nuyu journalistes yi acteurs artistiques yi di nuyu l'église di nuyu les imams di nuyu daal ñi nga xam ne ñoo fi teew yëpp kenn ku nekk ak li nga fi teewee di nuyu nag sama frères et sœurs yi di nuyu sama doom yi ma fi fekk vraiment nga xam ne samay xarit lañu man Adja Khady Dieye laa tudd actrice de développement présidente du comité consultatif départemental des femmes présidente de la commune de Sam Notaire des femmes bokk nag ci parti PDS bokk coalition 2024 avec Karim Meïssa Wade di présidente section Sam Notaire yore finance et trésorière départementale PDS di député nag 14e législature mooy sama adresse may wax nag ni Géejawaay yàlla dañ fee defal jàmm joo xam ne yàlla na yàgg te sax ndax ñun ñi fi toog ñëpp comme ni ko monsieur le maire waxee nag élection yi mi ngi jub si waaye danoo war a bàyyi ku bëgg a bokk ndax loolu mooy indi jàmm ci réew mi ndax ONG bi li mu ni moo ko tax a jóg di paix et sécurité jàmm defe naa ne fu mu am mooy paix sécurité dina ñoŋ kon ñu def ay élection yu ñoŋ élection yi ànd ak jàmm élection yu ànd ak dal ki nga xam ne nag mooy le meilleur gagne ndax ki mën a yor Sénégal ak difficulté yi nu nekk problème yi nu nekk wax dëgg yàlla yaakaar naa ni ki koy gañee bu fekkee ni moo gën ci Sénégal rek ñun ñëpp dinañ dellu ci naataange jërë ngeen def. maa ngi tudd Amadou Koumba Torodo Bathily nekk conseiller commune Sam Notaire nekk fa président commission waaye tey ci turu ODCAV de Guédiawaye laa fi teewee foofu nag dama fa nekk membre du comité directeur mais nekk tam vice-président au niveau de l'ORCAV de Dakar démocratie li ma ci xalaat mooy comme li ñu wax rek pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple mooy askan bi ñoo moom doole ji ñoom ñoo moom réew mi kon ci seen tur la njiit yi di jiite kon danoo war a déglu li leen neex nu def ko et pour le peuple te nguur gi ñu yore pour peuple bi lañ ko yore bu ci peuple bi àndee dañuy légitime bu ci peuple bi àndul duñu légitime damay joxe rek benn exemple démocratie nag mooy ku nekk nangu sa moroom wax dara donte d'accordoo ci mais nga nangul ko loolu ndax yéen a bokk réew mi te kenn mënu ci génne moroomam dañu fi organiser parce que loolu it war naa ci présenté wu dafa amoon lu ñuy wax assise nationale ma nekkoon ci rapporteur pour la commission gouvernance et refondation des institutions ban koy def Ablaye Wade fi nekkoon président waaye def nañ ko ba mu jeex donte neexuñu ko forcément waaye daf noo bàyyi woon nu def ko ñu am fi temps yële lu ñuy wax dialogue national ñeneen woote dialogue du peuple ñu bugg koo def ñu ne ñu du fi amee ñu jóge fu nu jóge nekkoon dem feneen foo xam ne c'est privé ñu fekk ñu fa génne ñu fa man mii ñuy jël ma yóbbu ma gendarmerie ma xaw faa fanaan les démocratie la ñu nu nanguloon ci temps wu Ablaye Wade démocratie la
ndax président bi donte d'accord ci mais da koo muñ waaye bële ñu ma jàppee gendarmerie loolu du démocratie. Je vous remercie. maa ngi nuyu tous les participants di nuyu monsieur le maire de la ville maa ngi koy nuyu di nuyu honorable député Khady Dieye maa ngi nuyu ñëpp man maa ngi tudd Aïssata Niang ñu gën maa xam ci Thilo Niang ma nekk coordonnatrice su Taxawu Sénégal fii au niveau de Sam Notaire nekk adjointe au maire deuxième adjointe au maire de commune Sam Notaire di wax rek ci problème mu démocratie bi. démocratie bi moom ñun dañoo bëgg ñu may ñu loo xam ne ku nekk am nga droit wax li la neex parce que dañu koy nangul Sénégal la ñu nekk ñun ñoo ko moom kenn mënu koo xar ñaar maa ngi fàtte maa ngi nuyu sama imam Bassirou Gueye maa ngi lay nuyu di nuyu paroisse bi di ñu bàyyi ñuy wax li nga xam ne moo ñu li ñu sentir di ko parce que Guédiawaye élection yi di ñëw nañu bàyyi képp ko war a bokk nga bokk lii mooy tax Sénégal ñu nekk suñu démocratie ñu xam ko ñi booy war a bokk ñu bàyyi leen ñu bokk ñu participer ñu nekk Sénégal jëm kanam parce que fi ki war a falu yàlla xam na ko de ñun ñoo ko xamul yàlla jeexal na ko ñun na defe naa ni Guédiawaye Adja honorable député ngi di ma dégg ñun loolu mosu fee am si jàmm ak salaam la ñuy organiser toujours suñuy élection bu ñu paree ñu tasaare kenn xamul parti ku nekk parti couleur ñun couleur du feeñ après mais bu ñu fekkoo ñun ñëpp ñu toog nañ ko def noonu ñu yar suñu njaboot ku nekk wax ko ñi nga àndal kon si wax dëgg yàlla si élection yi jàmm la ñu am ak salaam waaye ñi war a bokk ñëpp nañ leen bàyyi ñu bokk parce que Sénégal kenn moomu ko ñëpp ñëw ko moom. maa ngi nuyu ñëpp képp ku fi toog di jël nuyoo bi di ko jox monsieur le maire honorable député monsieur Ahmed Aïdara di nuyu honorable Adja Khady Dieye waaw man maa ngi tudd Oumy Dieng jóge ci commune Sam Notaire nekk fa adjointe au maire nekk responsable grand parti. man maa ngi tudd Fatou Kiné Mbaye di bokk ci parti Guédiawaye laa bokk di présidente nationale des femmes di nuyu imam yi fi nekk yëpp délégué yi maa ngi nuyu waa paroisse maa ngi nuyu élus yëpp yi fi toog yëpp waa di wax ni démocratie moom ci Sénégal dafa xaw a jafe ndax dëkk boo xam ni boo waxee ñu ne lu tax nga wax tëj la kaso day dem ba démocratie bi dafay xaw a sooxe waaye ñun au niveau de Guédiawaye ah ñun suñu dañuy àndandoo di xeex pour démocratie bi implanté wu fi te démocratie moom dañ ko war di ko waxtaanee kàddu yoo xam ne day jóge ci nit dem ci nit ñu di ko waxtaanee ba déggoo ci te kenn du mer. di nuyu les honorables députés di nuyu la société civile les politiciens qui sont là di nuyu ñi fi teew ñëpp quoi man nag maa ngi tudd Moustapha Touré bon fii dañ ma fi convié nag en tant que président ADMG donc cette casquette boobu laay yem ADMG nag c'est une association qui a été créée depuis 1995 donc ñuy yëngatu ci lépp lu jëm ci wàllu xale yore une école communautaire fii en face commissariat bu Guédiawaye di dimbali ñi nga xamante ne si seen loxo jotul seen ginnaaw donc loolu mooy su casquette boobu laa fi toogee tey en tant que président ADMG. maintenant démocratie nag dama xamul ba xam dañu war a wax lan mooy démocratie wala nan la ñuy dundee démocratie ensemble ci Sénégal loolu mooy sama problème. bon bu fekkee dañuy wax démocratie de façon globale démocratie moom comme li ñëpp wax rek c'est-à-dire askan bi moom doole bi. askan bi mooy xool ku ko neex mu dénk ko doole boobu léegi nag bu fekkee askan bi da lay dénk doole bi après nga retourné jël doole bi def ko arme di ko dóore askan bi là c'est autre chose voilà mais man si gàttal daal démocratie daal noonu laa ko gisee quoi mooy doole bi askan bi moo ko moom bu waxtu tànn jotee mu tànn ñi ko doy te tànn si teyu bakkan aussi c'est-à-dire librement quoi askan bi librement ñu yombal leen lépp ñu tànn ba nga xamante ne si vraiment kuñ fi teg rek ñëpp d'accord à l'unanimité que teg nañ la fi teggin bu rafet quoi donc si yombal boobu tamit comme li nga wax sànq processus bi yëpp la ñuy yombalal fi ngay jëlee sa li nga war a def fi ngay jëlee sa pièce fi ngay voter fi ngay jaar lépp yomb bu fekkee vraiment fi ngay jaar lépp dafa difficile ba nga xam ni boo egsee ci cappaandal gi finalement da ngay décourager donc loolu tamit defe naa du démocratie. asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo honorable monsieur le maire Ahmed ñoo ngi lay nuyu man maa ngi tudd Aminata Faye maîtresse d'enseignement technique professionnel actuellement en service ci CM Joseph Correa B. Je suis aussi conseillère municipale ici au niveau de la ville ci wàllu politique maa ngi fi toogal parti PUR
et je suis trésorière nationale des femmes du PUR. bu fekkente nag wàllu démocratie ni ma ko gisee mooy équilibre des institutions bu amee rek démocratie ñëw na bu loolu jàllee nag citoyen bu ne xam ne say droit mu ngi yem fi sa droit morom commencé loolu bu amee yaakaar naa démocratie am na. maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di nuyu mbooloo bi maa ngi tudd Abdou Khadir Dieylaani Faye dëkk fii Géejawaay di jiite chaîne YouTube bi ñuy wax ASTV ñëwoon assister ci dialogue bi xam naa maa ngi. vraiment ñu ngi rafetlu teewaay bi di sant ñëpp di gërëm aussi monsieur le maire ci dalal bi honorable député Maman Khady Dieye moom itam ñu ngi koy nuyu ci jot gi mu jox lii parce que dañ fi dajale ay acteurs politiques dajale fi clergé dajale fi imam yi dajale fi société civile dajale itam acteurs politiques yi bëgg Géejawaay nekk exception ci élection présidentielle yi di ñëw parce que lépp ci jàmm la xaj lu nit tal rek c'est que dafa am jàmm moo tax waxtaan bi dialogue bi ñu jël ci ay résolution am ci taxawaay bu mat sëkk ba ville de Guédiawaye bañ a des ginnaaw ci jàmm jooju ñuy sàkku yàlla am na ko mën na ko yàlla nañu ko defal ñun acteurs yi itam ñu am ci taxawaay bu mat sëkk ngir loolu mën a antu démocratie nag comme ni ko Ilam laajee man duma wax démocratie contextualiser ko au Sénégal démocratie en général mooy wax dëgg yàlla fexe ba cër yi doole ji képp koo xamante ni mi ngi sàkku nekkinam bu mucc ayib ngir changer doxalinu réew wala mu ñoŋal ko vraiment ñu may ko possibilité mu def loolu donc de façon technique mënu ma ci dugg mais loolu peut-être dina ñëw ci débat yi mais ànd bu yéwén daal ku ci nekk bàyyi sa morom xel ku ci nekk cër ba nga am ñu delloo la ko jox la sa wàccuwaay comme tendance bi ñu ngi lay jox sa wàccuwaay mu nekk une réalité surtout ci ñëpp je crois que man noonu laa koy tënkee maa ngi rafetlu jotaay bi remercier ñëpp. Je m'appelle Benberche Koli, assistant chargé au programme de prévention de conflits et d'alerte précoce à WANEP Sénégal. Comme nous le savons tous, depuis un certain temps, nous sommes dans une période de tension ici au Sénégal. Et nous savons qu'à l'approche des élections, les tensions se multiplient davantage. Là, l'objectif de cette rencontre aujourd'hui, concernant le dialogue que nous menons aujourd'hui au niveau de Guédiawaye, c'est de pouvoir contribuer à la paix, à la cohésion sociale, à travers la promotion de dialogue et d'initiatives concertées contre l'escalade de la violence préélectorale. Et donc pour cela, à travers ce dialogue, nous avons ciblé des zones à risque, surtout récemment les manifestations qui sont eues au mois de juin ici au Sénégal, notamment à Guédiawaye, à Pikine, à Bignona, à Ziguinchor, à Saint-Louis et à Richard-Toll. Nous avons constaté à travers ces événements, ces zones étaient les zones les plus sensibles, les plus touchées par rapport à ces violences. C'est pourquoi WANEP, à travers son projet dont je viens de citer, est de pouvoir permettre aux acteurs politiques et aux organisations de la société civile de trouver des solutions communes afin de pouvoir mener une élection apaisée, mais aussi trouver des actions préventives pour que nous puissions avoir des élections apaisées ici au Sénégal. Ces actions préventives, comme je l'ai dit tout à l'heure, c'est le dialogue dont nous menons ici à Guédiawaye. Donc ça fait partie des actions préventives, mais aussi à travers ce dialogue-là, nous allons faire des émissions radio, où nous allons nous servir des médias comme levier communautaire pour essayer de désarmer les esprits et aussi pour qu'on essaie de sensibiliser la jeune surtout à réduire les violences électorales, surtout dans la commune de Guédiawaye. Oui, Pikine fait partie des zones qu'on a ciblées pour ces dialogues. Effectivement, parce que comme nous le savons, nous sommes dans la phase préélectorale. Il y a préélectoral, pendant et après. Donc pour cela, nous avons jugé nécessaire de mettre des actions préventives durant tout le processus électoral. Il ne faut pas se limiter seulement pendant la période préélectorale, mais
nous savons tous que pendant la période électorale, comme supposons pendant les campagnes électorales, on a tendance à avoir beaucoup plus de violence, surtout durant la campagne électorale. Donc, nous, en tant qu'acteurs des organisations de la société civile, nous avons jugé nécessaire de mettre en œuvre des mesures préventives parce que nous avons aussi un projet, parce que ce projet est une complémentarité d'un projet qu'on est en train de mettre en œuvre, qu'on appelle projet EMAM, suivi atténuation de la violence électorale. Donc parmi cela, nous avons déployé des moniteurs qui sont dans les zones à risque. Ces moniteurs, le travail consiste à collecter des données sur le terrain et de nous rapporter à travers une plateforme qu'on appelle Sénégal Elect. Donc le travail consiste à collecter des données et une fois que nous avons ces données-là, il y a un groupe national de réponse qui est là, qui est constitué d'organisations de la société civile et des experts électoraux. Donc eux, une fois que ces données rapportées, eux, ils se concertent entre eux, ils font des recommandations. Après, on choisit une organisation qui a été ciblée pour faire à eux de voir quelle action de réponse qu'ils peuvent mettre sur le terrain pour mener des actions préventives. Donc, je donne un exemple. Ici à Guédiawaye, il y a des organisations de la société qu'on a eu à coopter. Donc, s'il y a un incident ici à Guédiawaye, c'est à l'organisation de nous dire l'action qu'il veut mettre sur le terrain afin de prévenir ces violences-là. Donc, il peut s'agir des campagnes, il peut s'agir de campagnes digitales, il peut s'agir de les dialogues, comme on a vu, les dialogues intra- et intercommunautaires. Bon, ce sont les exemples que je peux donner comme action préventive qu'on est en train de mettre sur le terrain. Oui, effectivement, parce que comme on le dit, quand on parle d'élection, il faut qu'il y ait une inclusivité. Donc on ne peut pas faire une élection et marginaliser certains et privilégier d'autres. Donc l'inclusivité fait que on peut arriver à des élections apaisées. Donc le dialogue aujourd'hui a vu la participation de 45 participants, dont des acteurs politiques, des organisations de la société civile, des organisations communautaires de base, des leaders religieux et traditionnels, mais aussi les jeunes et les femmes, qui sont aussi acteurs et victimes. Parce que comme nous le savons tous, quand il y a pendant les élections électorales, donc ce sont les jeunes le plus souvent qui sont plus affectés, parce qu'ils sont acteurs et victimes. Mais hormis ces jeunes-là, les organisations qui sont ici et les partis politiques ont aussi le mot à dire, parce que les violences le plus souvent découlent d'eux. Parce que je me dis qu'ils font partie des acteurs. Donc les réunir fera que nous aurons un dialogue politique au moins apaisé, afin que chacun puisse se permettre de donner des recommandations concrètes et des solutions idoines pour que nous puissions avoir une élection paisible. ay tensions politiques dafa bëri ci réew mi c'est pourquoi ñu initier dialogue yi tey entre partis politiques yi société civile yi au niveau de Guédiawaye pour ñu gën a waxtaan nu ñuy réduire violence bi au niveau de Guédiawaye. li ñu gën a bëgg mooy partis politiques yi tënk ensemble seen kàddu waxtaan ñu xool ñun nan la ñuy réduire violence bi ak ñu xool lan mooy facteur de violence bi pour en avant ñu mun a anticiper certaines difficultés ñu mun a am élection yu paisible au niveau de Guédiawaye. bi yamul kese au niveau de Guédiawaye, nous avons au niveau de Pikine, nous avons également au niveau de Saint-Louis, de Keur Massar, de Grand Dakar et au niveau de Ziguinchor, Bignona, Richard Toll. Am nañ tamit lu ñuy woowe forum multi-acteurs pour parler sur ces questions de sécurité durant la période électorale. Oui, dafay xaw a metti tamit société civile bi tout le temps muy ñëw ci télé bi parce que xam nañ ne période électorale bi dafa xaw a sensible. Société civile bi mu ngi tout le temps sur le terrain di def ay actions concrètes parce que mënoo nekk sur le terrain bëgg a nekk tamit ci télé yi. Ce qui veut dire que société civile bi mu ngi à la base di sensibiliser, mu ngi à la base di def ay prévention, mu ngi à la base tamit di waxtaan ak population bi. C'est pourquoi duñu leen gis lu gën a bëri ci médias yi mais société civile baa ngi liggéey par rapport à cette violence mu mun a réduire violence boobu noonu au niveau local. Liggéey boobu moom laa leen wax sànq ñu ngi sensibiliser la jeunesse. On sensibilise les jeunes à travers des ateliers, on sensibilise les jeunes à travers des caravanes. En ce moment, il y a beaucoup d'organes de la société civile qui font des sensibilisations avec des caravanes pour réduire cette violence. Instant yi société civile bi mu ngi wàcc ci terrain bi di wax ak ndaw ñi pour ñu wàññi violence bi di sensibiliser ndaw ñi di sensibiliser tam jigéen ñi parce que jigéen ñi am nañ ci wàll.
am na atelier yu bëri nga xam ne instant yi ñu bëri ñu ngi koy def di sensibiliser jigéen ñi sensibiliser bàjjanu gox yi ñu mën a wax ak xale yi ñu war a mën a réduire instant yi premier atelier lañ commencé nii mais au-delà de projet bi am na yeneen atelier yu taxaw yoo xamante ne ça parle dans le sens des élections. bu tey bi 45 participants moo fi nekk issus des partis politiques et de la société civile locale de Guédiawaye. ñun lu ñuy xaar ci ñoom mooy ñu trouver ensemble des solutions ñoom ñu xool lu ñuy réduire violence boobu ñu ut ay piste de résolution violence bi ñu suñu génnee atelier bi ñu am ay résolution ñu ne tey ba ñu dagee lii ak lii lañ fi génnee pour réduire violence bi ku nekk respecté ko ak ku nekk tamit dem nga yóbbu ko sa parti politique nga ne atelier bu kat lii lañ ci wax suñu sañoon ñu appliquer ko pour violence bi mun a wàññi. waaw loolu mooy suñu mbëbët zéro violence également élection inclusive et participative.